jërë ngeen jëf ñaari manifestation yu waa F24 bëggoon a teg tey ak suba ci réew mi préfet bu Ndakaaru tere na leen ko ba teg ci tegal leen fa mu ko teg ba aye leen ko bi l'Observateur préfet bu Ndakaaru di Mokhtar Tine nee na ay manifester muntaam ci dëkk bi ndax réew mi dafa jóge ci fitna jooj ay bakkana ci des te xol yi giifaguñu naqar yu wàccegul La Tribune nañu du loole rek la joxe ne ay raison yi tax mu tere manifestation gi nee na dañoo toll ci wattaayu tabaski dëkk bi laajul ay rassemblement bay manifestation ñoom ñi bëggoon a rassemblement ak manifestation di waa F24 La Tribune nee nañ dégg nañu li préfet bi wax donte yeeyu leen yanuwul maanaa ci seen gis-gis ndaje mi ñu namoon tey ji ci àjjuma ji ca place de la nation dinañu ko teg ci suuf waaye seen marche suba bi moom dañu koy def Le Quotidien nañu waa F24 nappaaje nañu arrêté bi préfet bi def ngir aay leen seen manifestation yi Sud Quotidien bind ne waa F24 seen méga rassemblement bi ñu bëggoon a amal tey ji ca ngoon ca place de la nation rassemblement ba do am préfet bi bloqué na opposition bi terewul Source A mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne waa F24 nee nañu bu ñu bàyyi seen ndajam tey mit bu suba bi xel xalaatul ñu koy bàyyi moo tax joxante nañu daje samedi ci wedeen bi ngir dox wutali ji école normale supérieure li Quotidien nañu muy ñoom waa F24 di waa Benno Bokk Yaakaar borom cag-cag yi ci réew mi marchand ambulant yi ci réew mi ak jaaykati xar yi ci réew mi ñoo ngi leen di dànkaafu nee nañu ku fi jóg naan yaa ngi manifester danañ ko diggaale ak yow basta yëf yi doy na dañoo jëm ci tabaski nañu leen bàyyi ñu liggéey convergence des jeunes républicains di waa COJER di ñaawlu ci journal La Tribune manifestation yi waa F24 woote ci dëkk bi tey ak suba Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi ne ñàkk respect ñàkk wegal ak gàtt xel weesuwul lu mat fukki bakkan ak juróom-benn rot ci réew mi ci manifestation yu fi amul bu yàggul nit ñi di ko jooy seeni ronkoñ feregul nga ne da ngay bëgg a woote ay rassemblement ak i mars Tribune nañu ndaw yi COJER li ñu jàpp mooy waa F24 seen yéene mooy bëgg a yokk ci xar mi karaw bëgg a xambu taal bi ba ñu gisaat yeneen bakkan yu rot ci réew mi ñeneen ñu am lu leen jaaxal ci doxalinu F24 li Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk mooy waa coalition républicaine sàmm suñu réew li ñuy ñaawlu ak di ko naqarlu nee nañu mooy fitna ji am ci réew mi ay nit faatu fi lu bari yàqu ci te ba léegi ñoom waa F24 kenn déggu leen ñu wax ci ñi ci wax di ñoom Felwine Sarr Boris Diop ak Bougane coalition républicaine sàmm suñu réew ne ñooñee manees na leen a tuddee nu nekk ba mu des ay intellectuel ndax li ñuy wax ci mbir mi ak ni ñu ci doxalee ab intellectuel du ko def ñu def demi tour dellu ci l'Observateur mi ngi ñuy nettali ndaje mi amoon démb ca palais de la République ci diggante président de la République ak patronat beeg secteur privé bi ci réew mi ñettee woon ca ndaje ma ak la ñu fa doon waxtaane l'Observateur mi ngi ñu koy wax secteur privé bi la leen yóbboon ca Macky Sall Les Échos nee nañu dox tànki jàmm de médiation ci la bokk ba lu mel ne li xewoon ci réew mi bañ fee amati ca ndaje ma Les Échos nee nañu kii di Abim Ndaw xam leen na fa ne li état bi ñàkk ci manifestation yi entreprise yi ñàkk ko ci manifestation yi ménage yi ñàkk ko ci manifestation yi jege na ñaari téeméeri milliards bu weesoo bakkan yi ci faatu bakkan yooyee ci faatu Vox Populi mi ngi ñuy wax ne waa Pastef wax nañu ne romb na fukki bakkan ak juróom-benn ñuy wax nee nañu ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi te ñu xam leen mat nañu ñaar fukki doomi aadama ak juróom-benn te am na yeneen ñeenti nit yu faatu yoo xam ne jotaguñ leen identifié li ñu am ciy blessé ci diggante Ziguinchor Bignona Daaru Muxti ak Ndakaaru nee nañu toll na ci juróomi téeméeri blessé ñoom waa Pastef it nee nañu gis nañu ci manifestation yi téeméeri manifestant yoo xam ne bal blanc la ñu leen dóor ak juróom-ñetti manifestant yoo xam ne bal rey la ñu leen dóor Le Témoin ñu bind ne ci jamonoy xayma ak wàññi loraange yi tukkee ci manifestation yi ci foofee fa la ñu toll Amnesty International témoigné nee nañu wax nañu ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu weesu toll nañu ci ñaar fukki doomi aadama ak ñett cité bii ñu naan cité imbécile dara desatu fa Source A nañu police moo fa jaar fajaru leen wàcc fa jàpp fa ñu bari li leen ko yóbbee journal bi nañu moo di keroog ci manifestation yi dañoo gis ci askan yi ñu wàccoon ci tali bi bloqué autoroute bi moo tax bi yëf yi dalee waa police def fab descente ku ñu xool amoo identité baa ñu fekk ci yow ay ngànnaay ñu jël la yóbbu